أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله بلا نهاية كما له الشكر بغير غاية وصلواته بغير عدد مع سلامه على محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وبعد فإنني لذي الجلال عبد وقادم للمصطفى محمد بالمدح والصلاة طول الأبد صلى عليه بسلام أبدا من قصه بما يفوق عددا. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. dellusiwaat nañ ci waxtaan yi nu baaxoo amal di dénkaane sëriñ bi ñu di ko amal ci weeru tedd wi di weeru ngëneel te mooy shahru ramadan di ñaan suñu borom nangul nu suñu koor te jéggal nu suñuy bàkkaar te saxal nu ci lim gërëm te dollee laabal suñuy xol bi barakati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ñu fàttali ne ñu ngi ci bisub ñaar fukkeel bi ak benn sëñ bi di wax faay suma aradta an taf'ala shay'an li ahli al-khayri fanwi fihi ibadata rabbika alladi la sharika lahu fika wala fi khayrika bi arda'i dhalika al-habibi alladi ahabbahu wa idhara faqrika ilayhi ta'ala bi fathi babi ghayrihi wa in jarra al-khadru minka aduwan min a'da'i ta'ala fanwi fi a'da'ihi dhalika ibadatan rabbika alladi la sharika lahu fika wala fi khayrika برد ذلك العدو إلى حيث أراده الله توجهه إليه وإظهارا لحبك له تعالى بإخلاق باب النار التي توجهت إليك بانفتاح بابها فالمؤمن سؤاله فتح باب الخير لأنه لا يريد إلا ما يستعين به على الطاعة وطلب الكافي والهياس بالله تعالى لا يريد به إلا ما يستعين به على المعاصي فإن أردت أن تعطيه شيئا فانوي فيه إخلاق باب النار وإما إن أردت إخلاص فانظر في قطر الرياء السمعة فإن الله تبارك وتعالى يرد على من عمل عمله بأن يقصد به خير إياك نعبد وإياك نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. sëriñ bi nee na lii ak yeete la daal di wax ne boo bëggee defal aw yiw koo xam ne ku yiw la dee ca fas jaamu yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ne amul ku koy bokkaale ci yow ak kudul yow ci gërëmloo googu ngay gërëmloo xaritam boobu ngay jox ak feeñal sa aajo jëm ci moom yàlla tabaaraka wa taala ci ubbi bunt bi yiw daal di wax ne bu yàlla dogalee ab noon ci noonu yàlla yi tabaaraka wa taala ñëw ci yow boo koy jox da nga cay fas jaamu yàlla tabaaraka wa taala mi nga xam ne amul ku koy bokkaale ci yow ak kudul yow ci delloo googu ngay delloo noonam boobu mu jëm fa soob yàlla tabaaraka wa taala feeñal sa sopp yàlla tabaaraka wa taala ci tëj gi ngay tëj buntub sawara boobu tijju ko woon jëm ci yow daal di wax ne ab jullit ak laajam ubbi buntub yiw la ndax bëggul lu dul lu koy dimbali ci jaamu yàlla tabaaraka wa taala ab yéefar nag wal hiyaasu billahi taala li muy laaj da ciy dimbandikoo ci mooy yàlla tabaaraka wa taala boo koy jox da nga ciy fas tëj buntub sawara. kon boo bëggee sellal da ngay xool ngistal ak ndéggital ni ñu bone waaw te mooy ndéggital mooy nga fexe ba lépp looy def rek baa looy wax nga bëgg nit ñi dégg ko jubluwaay boobu rek nga ci am ndax sunu borom képp ku jëf ngir keneen ku dul moom da koy delloo ay jëfam noo ngi sàkk mu dimbali nu ci jaamu ko amunu pexe amunu kàttan sunu borom moo am pexe moo am kàttan moo kawe moo màgg wallahu taala